daanaka ci am xel la sëñ bi daa waxee ak moom daa am bis mu ñëw ci sëñ bi fekk sëñ bi yor ab kaamil juutal ko mu wax ci mu xelam ne nekkate ab kaamil dees na ko juutal sëñ bi ne ko Moodu Anta bàcc maa sañ lu kenn sañu mu waxaat ci mu xelam ne am xel dees na ko tontu sëñ bi ne ko inna allaha la yaxfa alayhi shay'un sunu borom dara nëbbuwu ko am bis am mbokkam mu faatu mu ñëw ci sëñ bi bëgg mu ñaanal ko mbokk ma nag dadul am murit mu rus koo wax sëñ bi waaye daa ñëw rek toog xalaat ko bi mu ko xalaatee tuuti sëñ bi ne ko Moodu Anta bàcc tibbal foofu suuf jox ma ñaanal mu tibb suuf jox ko sëñ bi ñaan ba jàgg mu jox ñu ko yóbbul waaye boo demee dana am kersa lool de dana rus mu toogaat di xalaat ñi dajanteeg sëñ bi te joxuñu seen bopp sëñ bi te mën a jaamu yàlla lool te mën koo sellal ndax bu ëllëgee daañu am àjjana loolu it da koo xalaat rek sëñ bi ne ko Moodu Anta bàcc musi gi xool ko mu ne ko lu dul jeex de ku ne da cee xaj waaye cey kon loolu rek la ko tontu lu dul jeex de ku ne da cee xaj waaye cey kon masaam ñett ñu ànd ñëw ci moom kenn ka daa yorum njaboot ci këram guy bari kenn ka ñaar képp la yor ci këram kenn képp la fa yor ba ñëwee ba nuyoo kenn ki ne joxe naa nangam ci sama njaboot kenn ki ne joxe naa kenn diw sàngam ci sama njaboot kenn ki nga xam ne kenn képp la yor te moo yor këram muy nigal xamul nu mu war a def sëñ bi ne siggét xool ko ne ko àndaar ana bu dee jenn ci kër nu mu ko war a def mu ne tekk mu ne ko da nga koy faru su del see di sàq da nga koy faru su del see di sàq noonu la daan defenteeg ñoom nga xam ne ku toog ak moom rek sëñ Moussa Halima Gueye ba ci ñoom da daa sar ci ñoom sëñ Moussa Halima Gueye dafa am bis sëñ bi woo ko yor am mbind ne ko Moussa bindal ma lii daal koy tëjaat te gisul mbind mi mu dem bindi ko ba mel na mu war a mel moom sëñ Moussa Halima Gueye bi mu noppee bi mu koy indi nii la sëñ bi jëlee mbind ma nii la jaaral la mu jox ko mu dugalaat ko ci biir nga xam ne kenn waru koo gis ba muy ñëw nag dafaa fekk Cheikh Ibra Fall bi mu ñëwee ba jub sëñ bi daal di taxaw sëñ bi ne ko yaa Moussa aqbil wala taqafinnaka min al-aminin mu daal di ñëw bi mu ñëwee Cheikh Ibra Fall ne ko Moussa yow muus nga lool di ana nooy binde loo gisul mu ne ko yow it yéeme nga lool di ana nooy nekk loo fekkewul nga xam ne ñoom noonu lañ daa def Cheikh Ibra Fall moom nii li sëñ bi doon wax ci moom léegi sëñ Tuubaa kenn du ko xam mas nañ koo laaj ne ko ana loo xam ci sëñ bi mu ne xanaa li sandax bi dara ci guy gi am na bis sëñ bi ne Ibra Fall day bàyyi na boppam bàyyi bokkam bàyyi boroomam ngir man ma defaral ko boppam boole koo ki bokkam marale kook boroomam boole naa kook ñoo xam ne buñ gënuli bokkam it ñoo gën ay bokkam ci moom am na bis am koo xam ne daa am bëggoon ab barkeelu ci sëñ bi ñu ne ko da ngay wut lu mel ne li sëñ bi sol ci saaxiir dem andi ko mu dem wuti ko ñëw jox ko sëñ bi lépp da koo xam naka mu ko téye ci loxoom daan ne lii ana lu dim xaymaam am ñu nar a tontu Ibra Fall jóg ne ko ba nga ko téye gudde nangam moo doon ab xaymaam waaye bi nga ko xasee téye amatut xayma bu ko sëñ bi masaana yónni donte fa mu ko yónni dara nekku fa bu ko nee da nga koo gisagul danaan ko maa ngi koy waajee gis waaye mës ta wax sëñ bi déedéet yooyu yu ñu war a royee ci moom la mës ta wax sëñ bi déedéet mës ta dil si ne ko la nga ma yónnoon yoru gisuma moom day wëreelu rek bu ko sëñ bi ne gisoo ko mu ne ko maa ngi koy waajee gis mas nay xelli ataaya di ko xellee ci càmmoñ bi sëñ bi ne ko Ibra Fall ab càmmoñ kenn du ci liggéeyee mu ne ko Mbàkke cër yépp la war a liggéeyal cër yépp la war a liggéeyal am na bisit mu jël ak kaala aku mbaxana ak dàll aku dem ginnaaw kër aku yat ñëw ba ci keesug sëñ bi mu teg ko fa daal di dem waxul dara moom Cheikh Ibra bi sëñ bi julli daal di génn yam ci bi mu ko gisee daane ana ko fi teg lii sëñ bi ba ma saan wax kàddoom day riir ba lu nekk ci kër gi lu ne la nga dendal dana la ko jot donte du nit nee na léeg-léeg daana wax ba kubéeri ndaa yi day yëkkatiku buy wax kubéeri ndaa yi day yëkkatiku ba du laalat ndaa yi bi nga xamee ne wax na loolu ñu daal di gëstu ku mu doon bi mu julli jee ba ñëw mu ne ku mu doon ñu ne ko Ibra Fall dee mu ne nañ ko woo ndax mu wax lu mu ci jublu sëñ bi dawul wax ci ginnaaw kenn loolu ñuy wax jëw daw ko déglu it
nañ ko woo ndax mu wax li mu ci jublu ba mu ñëwee sëñ bi ne ko Ibra Fall ana loo jubloo lii mu ne ko dama ne ku fi sol lii muy mbaxana mi mbaa nga sol fi lii muy dàll wi mbaa nga sol fi lii muy kaala gi danaa la dóor kii ba nga génne lii nga xam ne li mu bëgg a wax na ko te waxut benn baat bu ñàkk tegu benn baat bu ñàkk tegu yooyu nag dafa am yuñ ci war a jàng. yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo weren te ku sëriñ fajo bi yaa bari njëriñ wane wi yaa ngay naxe yaa xam sëriñ bi yaa xereñ